cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkatu cosaan buy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ci Dakar Thiès Kaolack Touba Saint-Louis seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ngeen mën a jokkoo ak moom ci Dakar 77 390 53 53 Thiès 77 473 17 17 Kaolack 77 473 16 16 Touba 77 618 99 99 Saint-Louis 77 478 92 92 seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ki nga xamante ni lu mu laal mu féex moo leen di may. Yegsi nga biir Ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku saanu Ndar da leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu Ndar yi ñi de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël ganu Ndar yi ñi de yomb nañu ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël kii boo ko toppee dina la rey. bàyyi ko rek topp ko. minute bu nekk dërëm nañu jël oto bu ndaw dërëm ngay wax ma rek bis lu del wax rek waaw man amoon na del wax rek moytul tali bi yow moytul tali bi may leen ma rek man demay wut kaaw moytul tali bi dama yaakaar ni ci sinab nga judd yow boo ma sinabee ma sinab ni nga ñàkkee daa mel ne li ñu daj yow daj ardu min moo naa kii jële ma sinabee rek xam na gëla buñ ne dërëm rek dërëm ne nañu dem buñ ne dërëm ne nañu dem te dërëm fa muy dem xamu ko fenn yow bu ñu yow atum ren lu ñu teg lépp suñu kaw yow yaa ñu ko yóbbee ndar man daal xam naa ne sax ngeen ma rek ndar c'est Libi waaw duñu cotiser jël taxi ndar yow daal papa dërëm yaa war a mën a taxaw ni jàpp si nit taxaw fi naan ndar doo jug def ni taw di def nii rek fii lañ nar a toog boo kucc duñu dem ndar boo kucc xaw ma lawyer noonu bu ma songee sa kanam waay munoo dindi sinab bi may sinab arda an wawa woppute mo combattant ko ni arda waay munoo ma bay di ma sinab yow fii nga def am oto fi man yow yaa ko def nee naa la nañ dem garage ba nañ dem garage ba oto yi foofu noonu dinañ dem ngay génn fii nii soo nee garage dafa fay gis ñoom dërëm da leen fay gis waaye garage Thiès doo fa fekk dërëm doo fa fekk dara waaye yow mu ngaa dem fekk sa oto bi dox loo ma ba ma sonn ni sama tànk yaa ngi nii yëpp di metti li moo gën ngay jëlee oto buy dem Ndar kenn du la faale ñi ñoo gën a bon waa kay da lay faale kay kenn du sànq ba léegi ñu fi taxaw dox ba sonn waaw kan moo lay faale waaw dañoo gisagul waa ji rek xama loolu ku yóbbaale waaye ak oto bi ngay salu oto bu ndaw bi ngay salu a xaale yow kenn du la faale man dama mar sax dama mar lan dama mar xiif da nga mal ñu jaaroon kër si yow loolu sax mu may ñu paas nekk fii di taxawaalu copp tali bi dox bay bëgg a dee génn Thiès di dox di dem nit ñi baax rek amul da ngaa baax yëpp yow yaa mu ci dugg waaw du la faale taxaw na ba gaa noo def ça xaw kii papa moo gaañu ndal waaw papa moo gaañu nga dimbali rek foo jëm ndal doo dimbali rek mais nekkul taal doo woon na yàlla kii papa moo gaañu dimbali rek waaw yow wutal oto wala nga wut taxi ñu dem maa ngi wut kay bismillahi rahmani rahim waaye yow da ngay xar allahu akbar man de lii yàlla na ci yàlla yu si ndox mi
am sa xol boo fi rayee sa bopp baax na Ndar c'est lui eh grand c'est lui yaa woon muñ rek muñ rek c'est lui Ndar lii kay dóor su ma ko fàtte ma yow yore reegi rek lii moom dóor su ma ko reegi rek xanaa Louga moom aw moto rek mooy naka fi ma ne affaire rek gis nga Fatou Kiné ma toog Thiès kookoo nekk ci jàmm man bu ma yëgoon def ni Fatou Kiné def déedéet nekk fi taxaw ci tali bi ku nekk di la romb ku la indi man sama jëkkër ma indi waaw nga wax ak sa jëkkër sama jëkkër nu may waxee moom te nga xamante ne yow yaa ko jiite waaye nga ko liggéey je ne te concerne pas sama ngañ newu sa ngañ dina ci nekk nag fii moom dañ fi fanaan moom fa yow Diagne bul wax ak moom fii ni mu mel ak kanam gi mu mel yaa maa tay tuñ yi nag gis nga tuñ. xanaa Louga moom moto rek mooy naka fi affaire Jakarta rek mooy naka Louga sama kañ lay jeex rek ay waay kii na jàpp ci yàlla yóbbu Louga Ndar c'est lui yegg si nga biir Ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku sànnu Ndar la leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël ganu Ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël fii laa yem de accident Ndar a ngi nii. fii mooy Ndar. waaye yóbbu ñu fële. non fii laa yem fii laa leen waxoon accident Ndar maa ngi nii accident. du ñàkk pomba. garage baa ngi nii wàcc leen fii ngeen laajte fi ngeen jëm man xaw ma fi ngeen jëm. moom gaaw moom. merci. yàlla fay. ok merci. yow ku baax baax na merci beaucoup jërëjëf. amiin yaa alamin. Asli. amiin. Asli. amiin. amiin waay. yàlla nga tee dugg àjjana. yegg si nga biir Ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku sànnu Ndar la leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël ganu Ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël gas ñaata la gas yi seer na de waxal. waaye ba ma tëjee affaire yi daa xamee. bu gisee. sama suul yi naaw. ala sama ye. sama dama. sama ñangu. sama ye. man doo xaj. yow koy taw fii sànjee la nga taw yi daw rek. fan nga def. sama papa. waaye dem na. pour sama mbaari bi ngay jël. waaw Fala fi nga Fala. sama kër. sama papa.
mi ngi kër ga. ñoom papa dërëm lañu àndal après ñoom ñu dem seen ñoom fay seen oto bi daal panne foofu après ñu lañ ñu wàcc oto bi ñu lay jaale après mu wàcc oto bi ñoom ñu kii foofu après ñu leen jiitu yow fayoo voilà fayoo oto bi allo gaaw tasir taximan bi waaw fay naa ko dañ doon daaxal waxal dëgg fay ñu taximan bi dañoo rëcc daw yaa ma wax fë ñu gën daw ne ko doo dàqe du ngeen doo dàqe waaw dañ ko lëfal nga lëfal ko ba pare naa ay doo dàq waa kenn ñaa fa foofu lañ jógee te sa jógee naka fii mi ngi neex ndar fii man maa bëggoon ñibbi si kees sama baax doo dem koy dem su dem ñu waa see daal man moo sol daal tey suba du ma ko gis yow laa la jël da ngay jël mbaayu ma de kenn saa jee o xaa gisoo ko ñaan ma bàyyi ko ñaan ku la ñaan ma bàyyi ko taa noonu laa ci yóbbu ko ci sëñ bi non man maa ci gën a gaaw sax noo ko fayee soo ñëwoon gars yi ba ma bu day xiin ñus ka sa ndey wa nga lekk le astafurlah benn ñaar ñetti fan ñeent juróom joome joñaa joña ci kay fa yu ay fan yooyu donc su la waxee gerte gi sa da ngay daw yegg si nga biir ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku saanu ndar la leen ak jàmm te rek leen ne naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu ndar gan yomb naa mu ñël ganu ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël ganu ndar yi gan yomb naa mu ñël cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkatu cosaan buy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ci Dakar Thiès Kaolack Touba Saint-Louis seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ngeen mën a jokkoo ak moom ci Dakar 77 390 53 53 Thiès 77 473 17 17 Kaolack 77 473 16 16 Touba 77 618 99 99 Saint-Louis 77 478 92 92 seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ki nga xamante ni lu mu laal mu féex moo leen di may seen isket